untuk ngujuk cita kau. Ini nyan betah kang kafe. Ngujuk cita kau. Ide-ide nyutak Nyigin nyukak bi Nem fidem nyal monyukam Nyutuki dem kau Don fi ay dem yu ni na Nidul tak rew di deluk na Don niterang nga di jokhan Sudu yang gunak nyam Nikam sen bakku di dalam Yon bu yalla rabbi lalu cende Gam lu nyu gam kham na nyocha waro Banya nek ci yenen Gam len ta kham na faala na waw Bo ci nek na ma na def nga dala Ja ma nge am ta def Maya na ya na wapala Gati beri salay Bari na ci ay ndaw yi na xam Ku nekk la nga am ci señ mom ngay damal Wancha sa bop rey dal di damal Xam nañ ne mu no ñaaw Seen jamono be ngo ku ren da fay te du lo di ma si yon ku no du no wax len ga si yon ku no du no che yalla yila nga ne xam nga le am dem ya nga jama dembata ci mom dembu def ak nan lu ñu fujilé li am ñu sundu no tay dal ma ba yalla jam nga am ñu sundu no tay dal ma ba yalla jam nga am yalla